waa acca tabara boole ala pimbi naana oy tey nag maa ngi nuyu mbokk SENEWOOD TV yëpp maa ngi fii si SENEWOOD TV SENEWOOD TV yéen a ma gën a xam moom site la boo xam ni ñëpp la fi nekkal amul Jean amul Paul loo soxla boo ñëwee fii da nga ko fi fekk Kilibo ñëwal Sério ñëwal Caravano ñëwal loo soxla ñëwal banlieue bi daal la fi nekkal ak adduna bi yëpp ak nga xam ne nii sawaay sa kàddu mënta jóg si kaw boo fi ñëwee wax dëgg yàlla dinañ waxtaan ak yow nga wax maa ngi nuyu nag bu baax sëñ Xaadim Allemagne maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Leena di nuyu Lomar sama affaire bi taxaw ci Lomar wax dëgg yàlla waaw kon kenn du la may Leena yaa ngi dégg tey nag li ñuy wax mooy sëy yi nga xam ni vraiment dañ fiy nekk di ŋawti di wax ci sëy yi quoi c'est-à-dire nit mun na ñëw def dara loolu mu def noonu dañ ciy jàngat pour ku nga xam ni yaa ngi doon waaj a def loolu wala nga bëgg a def loolu wala nga koy nar mbaa ngay xool ci ñoom di leen roy kooku la ñuy waxal ñun parce que tey ku mel ni Amina Poté dafa génn mu ne moom doomam moo tax mu génn ñëw wax doomam moo tax mu génn ñëw wax léegi Poté léegi sa doom li mu wax nii li nga wax nii si sa doom léegi yow nee nga tamit yow sa doom nee nga ko na xool parce que tànnal nga ko papa bu baax te bu ëllëgee dina xam ni yow tànnal nga ko papa bu baax yaa ko wax de yaa ko wax kenn wax loowu la ko nga ni tamit su ëllëgee dina xam ni dina xam ni yaayam gaynde la tamit te moo nee nga sa doom li mu am lu ko naqari moo tax nga génn def communication bi pour man wax dëgg yàlla communication bi de un su doon man duma ko def parce que sëy secret la buy takk secret la buy tas secret la xam nga sëy nu mu tudd sëy nëbbu la sant nëbbu gis nga bu ca weerante amee rek dem dootul mën a am dem dootul mën a am parce que sëy tamit munoo koo jàpp comme kii quoi comme gañ foo jàpp sëy yi comme gañ fo jàpp ko comme keccaxu marché wala ay simis ñooñu di jar simis yi rek bu la neex tànn tey boo tànnee bi yëkkati fëggaat delloo loolu munul nekk ba pare jigéen munoo mel ni meuble fu saal bu ñu jekku teg la fa loolu tamit munul nekk wax dëgg yàlla léegi su fekkente ne sa doom sëy nii lay démarrer bu déparé yow la sëy bi yow la woon boo demee ba am ci doom mais nee nga tagal nga ko papaam ne ko ku baax nga mais lan moo tax munoo toog ci papaam kon lan moo tax munoo toog ci papa ji ba pare mais kenn du sëy ak neen kenn du sëy ak moom kenn du sëy ak moom ba pare nga ni ki nga doon sëyal xamoo ko mais boo ko xamul nooy sëy ak koo xamul kay booy sëy ak moom il faut loolu du mën a yàgg quoi vraiment ba pare yéen da ngeen a nekk ñoo xam ne nit ñi dañ leen di roy ak dafa am ay xale yoo xam ne dañuy xool ci yéen ak lu munti demee xoole seen succès boo mën a am jaay ko yàlla ni ngay jaayee sa succès yàlla moom mooy nga jël li la yàlla sant nga def ko parce que yàlla soxlawul jigéen lu dul bàmmeel ak sëy mais lambar gi mel ni ceebu mbootaay fu ne nga ne fa naam Dramé raparase Dramé moo dul yoon yaa ngi dégg te tamit ndakaaroo fecc yeeg soirée yi boo ko tàmmee xoolal doo ko mën a booleeku sëy parce que boo tàmmee fu waay ne nga ne fa mbalax nga ni fii waroon naa fee mën a nekk parce que yow su mbalax di am Youssou Ndour di way wala Wally Seck di way tàmm nga yooyu nga gis ku xam ne yéen a moroomananteel mu nekk foofu yow boo amul xel loolu da ngay jàpp si sa xol ni kii kat su ma neexoon ma nekk fii mu nekk kon sëy bi bu yàggee sëy bi doo ko jox valeur doo jox sëy bi valeur wax dëgg yàlla journaliste bi tamit li mu génn ne sëyu jàmbur dañ koo bett nangam bu dee dafa am ku def loolu du yoon am nga droit wax ci tas gi parce que internet mbedd la soo fa ñëwee wax sa problème ku nekk am na dogit pour tontu ci wax dëgg yàlla ku dee si marché yaa tàgge sa bopp ku ñëw ba marché ba dee ku mu neex tamit mu génn tàgge la ku mu neex mu génn tàgge la waaw ba pare ki mujj nii nee nga ku baax la nangam ku baax la ku yaatu la dangaa jëlaat xaalisam delloo ko mais tagg boobu nga leen di tagg amul sens gis nga sëy kaay ma wax la dara jigéen ku mu neex gis nga dogal boo dem fekk fa tànki borom foo dem fas yéene faa toog am na benn journaliste bu nekkoon TFM Mati xool leen ni muy waxee xool leen communication moom nee na demul sëy dafa dem pour seey te seen nawle la
seen nawle la wax naa ko barki démb Ndeye Gueye ak lu muy mënti doon yéen a bokkoon di feccandoo ba tey mi ngi toog ci sëyam loo leen ko ëppale lan ngeen ko ëppale kan moo ko gën a nekk star gënu leen ko nekk star ëpp leen ko succès ëpp leen ko xameel lan moo tax mu jàpp sëyam yéen ñenn ñi nanguwuñ jàpp seen sëy di lambar-lambari mel ni ceebu mbootaay ah lan la ñàkk fayda ba mel ni gafak ak cox ah ba pare am na ñoo xam ni bur wi la ñuy bañ ñoo raw mbooti waañ boo yëngalee kur génn nañ loolu dafa mën a nekk mënul nekk kii yéen a doon ànd mu am fulla ju tol ni am fayda toj yuuram gi jël bëgg-bëggam not ko dem sëy ni moom nit ki day am nawle ba pare xoole bu leen jaawale xarit ak maas gis nga nit soo xàmmeewul sa xarit xàmmeewoo say maas wax dëgg yàlla doo jóg ci problème ba pare gis nga àdduna mbaam la ku ko war te koo wàcc bul dina la weq dalay wangeetu ba pare man li may laaj mooy ban fecckat mooy star ba pare damay laaj animatrice star la wala yow waxi jàmbur wayu jàmbur ngay teg nga bëgg cee nekk star mun na nekk waxal fecc tamit yow da nga daan fecc bu njëkk bokkoo sax ci fecckat yu mujjee yi noo ca mën a nekkee star laa lay laaj parce que yàlla moo njëkk a wax sax sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb fecc yu xuur yooyu ngay fecc bu fekkante ne moom nga nawloo ba defe ne boo ñëwee war nga ko fi mën a feccaat wax dëgg yàlla fecc yooyu xewi na yan fecc ngay fecc temps Ousseyn Ndiaye jamonoy Baayiwoul jamonoy wëy sama ndey fecc yooyu nga xam ne rëm tëmbitam da ngay naawee fii dem fee boo nawee say tànk ba ñëw fii xale yi génne nañ yeneen fecc parce que fecc yi ñu fecc léegi mag mënu koo fecc ndax fecc mi da ngay yuug ba ci suuf di jóg wàcc leen la ñuy wax wàcc leen jooju boo nekkee mag wax dëgg yàlla am na loo xam ne sa yax du ko nangu xam nga kon boo gisee sa bopp xamal sa bopp nga teel a bàyyi lafu nee ndax ñu xam sa carrière mais léegi boo demee ba nekk magum jëmm mënatoo fecc ay mbagg ngay feccee fecca la bàyyi man ku fecc bana la mais bu mu tax nga ba sa sëy góorgóorlu ci parce que référence ngeen am na ñu leen bëgg bu baax Mbathio man bu ma sañoon da ngay jàpp sa sëy continuer wax dëgg yàlla parce que képp ku ne la ku la waxul demal sëyi dalay nax mais nag Sénégal da ngay boo amee succès yenn succès yi day am benn yambar mu wiiree ca gannaaw mel ne bàcc wan yor ay fenam di la jay naan la yow nii naa wala nga nekk ci sëy sax da ngay gis ko xam ne da daan way wala muy fecc wala mu nekk nit ku pës ku siiw ku nit ñi xam nga gis ko muy sëy di romb ay nit ñooñu naan ko oh mais xool ko rek yow ba nga daan way yow ba nga daan lii non léegi changé nga léegi melatoo nii melatoo naa gis nga sëy bu ci nit nekkee am na yenn wax yu xam ne waroo ko koo wax parce que waroo ko koo wax di ko décourager encourager ko parce que xoola ku sew ruuj di sëy sew ruuj laa wax de di sëy yaa ngi dégg mel ni siika maram raj moo gën ponkal mu xam ne yaram wa daa leer naññ te sëyul day taxawaalu parce que kooku taalibe seytaane la ku sëyul di taxawaalu taalibe seytaane nga Sénégal ngay ñëw fekk benn jigéen boo xam ne yorul entreprise yorul bureau munul bind turam mu yor oto bu rafet yaa ngi dégg loué appartement bu seer lan lay def yàpp lay jaay ba pare gars yi dama ni kaay ma wax la benn affaire ngolli dong la ñuy def ba pare am na loo xam ne nii waroo ko mën a nangu parce que gis nga boo tasee sa sëy di taxawaalu gars yi guy gu daanu gi lañ lay def golo yu ndaw yëpp ci yow la ñuy jàng yéeg ku ñëw danaa ne léegi yow man dégg naa sa problème ak sa jëkkër quoi ak booy bo gaayen boobu baaxul man bu ma la takkee naa la nangam bu la yaalee daw am na ñoo xam ne fii bul sonn nu nekk la ñuy convaincre jigéen am na ñoo xam ne ñoo fi dàqa julli dàqa woor mais yaali rek la ñuy def bala ñoo tëdd yaali buñ la gisee li sax xarante tànk yi la ñuy njëkk a xool buñ ci jotee mënatoo wax lu nit mën a dégg ba pare yeewul leen yéen nit ñi da ngeen war a yeewu jigéenu Sénégal yeewu leen parce que benn sëru jigéen mooy ëmb téeméeri tubay góor jigéen bu xulee ba ñu yab ko mais ci moom la ma ni bukki bu yabee ponkal ca doxin wala jigéen bu toogee ba ñu yab la ca doxin bala parce que tamit góor ñi tamit am na benn faible bu nekk ci ñoom parce que léeg-léeg da ngay nekk góor yor xaalis war a defal say mbokk defaloo say mbokk dimbale woo leen defoo leen dara yàlla dalay nattoo jabar joo xam ne da ngay yor say million def ko ci ba pare mu lekk ko balaa ñaari fan mu ñaan la baat
xaalis ba dem parce que ku demul talaata yonti yàlla Muhammad foog nga xëy àllarbay Firawna foog nga xëy àllarbay Firawna gis nga yàlla boo leen defee ni yàlla moom xoola li muy def nii ngaaka la ci yéenay ngaaka yu mag yi parce que yàlla mun na laa may lu nekk ba mu def nga nangu séesam bi toog ci yéen Sénégal ni ngeen ko jàppee nii mais Sénégal xoola waaye Sénégal kenn xamul léegi ni ngeen ko jàppee ko daal lu neex waay def lu neex waay def buzz bi diw moo ko yor buzz kan moo ko yor lan mooy la buzz lan mooy la buzz am na ñoo xam ne nii ci TikTok bi la ñuy nekk ñii nekk ci Instagram bi ñuy nekk am na ñu nekk ci TikTok bi kaay ma jàngal leen tuuti TikTok ak Instagram ma jàngal leen ci benn technique am na ñoo xam ne amuñu compte TikTok bu musicien bi tegee nga challenge yi xaw ma nga toppandoo ko ba sa compte fees bis bu TikTok ñëwoon di fay du la fay parce que borom œuvre ba lay fay yow amoo TikTok di TikTok bi nga moom mooy nga wax sa waxu bopp mais yéen xale yu jigéen yi am na ñoo xam ne dañ daan denc di condamné di dimbale seen yaay di dimbale seen bopp di xotti di def yëpp noo leen def jaayi seen bopp di ngeen cakatu ji parce que loo am boo ko naree dajale jëndee ko connexion koo si ne demal nduggi mu jëndee ko connexion koo yónni mu wommi ci dara jënd connexion jëndum connexion bi mel ni tulleeg màlle normal na ba pare xale yi borom kër yi maa ngi leen di ñaan ngir yàlla ak yonent bi képp ku ci tëddati demal xool sa njaboot ka ca nekk ku yor portable nga ñuus ko nangu portable ba denc am na ñuy bàyyi ba xaaju guddi mu vocal faram tëb dugg ci biir kër gi bu fajaree bala ngaa jóg di julli mu ne mooy met fekk ngolli naa ngolli def ba fajar romb la dem yoonam nga defe ni sa kër jàmm nga fi yendoo fekk la nga léemu woon toj na ko bu yàgg ba pare sénégalais civilisation dañ ko daan def mais sénégalais léegi xamul civilisation xamul esprit de partage xamul dara xamu ko Sénégal am na fi ñoo xam ne boo leen joxee serviette laa wax ne ni ñuy fompoo sax xamuñu ko am na ñoo xam ne dañuy njëkk a jël serviette bi fomp ko ci seen bagage yi ba pare fomp ko ci seen kanam yi moo tax fu ñu jublu ñu ne leen acca seen bopp moo tax fu ñu toll ñu ngi lambar yi ci sëriñ yi sangama lu ñu lay sange yow boo jëlee affaire bi laab ko ci sa affaire bi sarbet bi ba pare fomp ko ci sa kanam yaa sa bopp wala ban sëriñ la mën a ñaanal ban sëriñ moo lay ñaanal ba pare sëriñ si bëri waay goo xam ne doo xam kii moo mën wala kii mënut sëriñ bu njëkk ba da nga daan gis kii da daan seet kii di faj seetkat bi dala daan seetal ne la demal ci borom gis fay moo lay faj mais léegi sëriñ bi nga xam ne day seet nee na day ñaan kii ñaan nee na day seet mais kan mooy sëriñ ba pare xoola kaa ma wax leen dara xoola am pharmacie bu amul kayit est-ce que war nga fa jënd garab am na yenn sëriñ yoo xam ni pharmacie bu amul kayit lañ parce que sëriñ tariyaax tuddul tariyaax tal yàq la tudd benn pantrem lay luyee boo xam ne bu ndaw fa lay déparé bala moo wut appartement pantre bu ndaw boo xam ne bu doxatee du génn toog fa yow yaay ñëw di ko fekk si muy fen di dajale am na ñu mën mais am na ñu xam ne xoola fa ñuy sëriñee sax fekkee wuñ ko da ngay ñëw ñu xooj ay garab jox la ko am na ko xam ne nii benn mbër mu ngi woon fii dañoo xooj ay garab jox ko mu koy naan poumon yi ñoo mujjee fat nguur gi dafa war a jóg si loolu xàmmee kan moo war a joxe garab ak kan moo warta joxe garab wala gis nga succès da nga koy jaay yàlla succès yàlla nga koy jaay jéem a jàpp sa sëy rek te yàlla tax weerante bi ñuy def ko si internet bi lu waay xamal sa moroom dem waxi ko rafetut parce que koo ñooxu xam xetam te kenn ku si nekk xoole yaa ngeeg loo xam ne bëggoo ko xam yaa ngi dégg bëggoo ko xam looy yedde waay yàllaa la ci musal mais nii ngeen bëgg a jàppee Sénégal jàpp ko di ko saam nii di tong-tong ku nekk di coppati barki rasulilaay na continuer xool su jigéen ñi léegi sër sax jigéen ñi amatuñ ko du ñu war doob sër man jigéen ñi am na benn maire boo xam ni bërki démb dañoo jiiñ doomam ëmb biñ jiñee doomam ëmb mu ne ko da daan ànd ak xale bi di ñëw fii maire bi ne mukk ndekete ki mu daan àndal jigéen bi mu daan àndal pantalon bi muy sol moo tax maire bi dafa ne ñaari góor la amatuñ sax sër duñu wodd tubéy la ñuy sol ba pare yéen booy yi ngeen di topp xool leen booy am na booy yoo xam ne dañuy sol tubéy bu rafet sol dàll bu rafet sol simis bu rafet yor iPhone te iPhone tuddul iPhone la tudd du dara boo xoolee silib bu booy bi boo ko joxee paanu ndox silib ba naan ko silib yu forox la ñuy sol ñëw convaincre la nga topp ko iPhone sax léegi nit ñi dañ ciy ëmbal sama far wi iPhone 12 la yor yaa ko yor da nga ko yor wala sa baay ko yor wala sa mag iPhone 12 moo ëmbal la ci waxal naan non sama far wi 8 la yor quoi 8 sax dañ ciy ëmbal ma ne iPhone 1 sax dañ ciy ëmbal léegi yow lu nit yor rek ñëw
am na ñoo xam ne fu ñu tëdd sax amuñu ko am na booy yoo xam ne waaye yow vraiment bu jëndee tey jiin bu subaa mu jël jiin boobu weccoo ko ak xaritam xarit baay jënd bu bula moom mu jënd bu ñuul bu subaa bu la wanee bu bula bi convaincre la ci bu subaa mu jox ko xarit bi changel ko tubéy boobu mu ñëwaat xoola booy bu lay jaay maanaa xoola silip bi dee leen xool silip gis nga booy bu yor xaalis day changer silip mais ñoom duñ changer silip bu ñu toogee ba kiris koros am na ñoo xam ne kiris yi billahi wallahi dañuy sol silip bi ba silip bi bënn def benn faq dugg naa ci oto benn booy sëgg bi mu sëggee ni xoola silip bi dafa bënn kus gi maa ngi koy seen di seen kus gi lii mooy lan même jigéen ñi am na si jigéen ñoo xam ne barke rasulullahi gis nga xale bu góor bu leen moytuwul doo teral sa ndey da ngay torox sa ndey torox parce que gis nga seen pantalon yooyu jigéen ñi di sol buñ ko ubbee billahi day ubbele néeg bi day mel ni pollu mbalit seen affaire yi comme pollu mbalit kur yu bëri jugul dugub bu yàggee cox génn yor sa njuupal laan fu ne nga ŋàppi ko fa lii mooy lan ah yéen tamit ah bu njëkk ba taat daa seeroon ba nga xam ne nii xoolal boo mosaana wax góor da ngay takk jabar da daan miraas boppam bu ñu demee ba jigéen jaral tul góor 10 000 francs mais affaire bi lamb na waxal rek te ñoom ñoo yey boo duggee waaye benn mag doon na ko wax boo duggee ci restaurant di jënd palaatu ceeb ñu jox la demi palaat mais boo goree boo paree doo naan ndox te dem takka goo di ñam kañ ngay takk ah kabaan yi fees dell fu nekk gars yi di fa wootante ba pare ñii di luye kër yi dama nga laaj leen dañuy luye suba ba ngoon jabari jàmbur yi sax dañuy dem ci kabaan yi mais yéen tamit boo amee jëkkër toog ci ngir yàlla ak yonent bi boo xamee ne yow mënoo muñ koo gis jox ko affaire bi sob dox gi amul nii wiisu nii rek ngay def lu waay wax am na ñoo xam ne jigéen ñoo xam ne xoola boo ñu leen tegee loxo duñ ko teggi am na si jigéenam de am na jigéen ñu xam ne guy gu daanu lañ xoola seen kii amul déedéet taamuñu kenn yow na nga am lu mën a dugg ak a génn rek ñu jox la ko nga dem am na jigéen yoo xam ne fu ñu nekk seen bët yi duñ ko yamale si seen jëkkër feneen la ñuy xool kooku nooy séyeg kooku waxal nan ngay séyeg kooku am na jigéen ñoo xam ne dañuy wonk duñ la defal dara monte ay wee monte xef ba pare boo leen demee ci tey jigéen ñi kaay ma wax la benn affaire bu ñu leen di takk bu ñu demee salon ni ñuy yàggee salon duñ ko yàggee ci sëy bi yow ni ngay yàggee salon xaar ñu monte la xef monte mees monte capp-cappal ak yëpp nga xaar ko doog a dugg ci oto bi yaa gën a xam ne boo demee ci sëy bëgg faa yàgg noonu nga fa war a toogee xaar ba nga xaaroon ca salon bi xoola bu ñu ñëwee duñ ko ñàpp xoona ma xaar si seen sëy 1 2 rek ñoom dem nañ seen yoon luy lii lan mooy lii kuñ ci muur tey yóbbu bu subaa mu rombaat la naan la kooku de ndekete ba pare li ñu jël li façon bi ñu jël dañ leen may góor pire mu xaw leen a rey bu leen fasee ñu ne du góor ah lii baax na ñii di jiiña giwil ñii di jiiñ ñaari tur ñii di jiiñu kenn xam nga kaa ma wax la dara gis nga nit ki kaa ma wax leen benn affaire artistes yi tamit am ngeen si part de responsabilité bu njëkk ba actualité bi la waykat yi daan way mais léegi way yi kenn xamatul yan way la am na bërki démb ku ñëw ne ma man maay meer taasu dama ko doon ree mu ne moom mooy meer taasu kat dama ko doon ree góor gu ne ñum maaral tol ni papam sax sikkim sax musaas saxi lu may bañ a wax naan maay meer taasu gis ngeen yéen way leen ci actualité bi xale yi ñëw di ko fecc si message bi di jàllaale comme ni ko waykat yu njëkk yi doon defee waykat yu njëkk yi tey boo jëlee ku mel ni Thione Seck xoola message am yi xool leen message yi mais way yi léegi amul message mais man vraiment man aar changé gi mu changé te gis nga le mot aar xam nga ci olof kaay ma tekki leen aar ci olof mooy lan aar mooy aar li sa maam bàyyi damay aar li sama maam bàyyi égyptien bi aar li maamam bàyyi Guinée Bissau aar li maamam bàyyi Conakry aar li maamam bàyyi Mali aar li maamam bàyyi loolu lañ koy defee ku nekk sa culture ak lii sa cosaan ak sa aada nga fexe ba bu mu réer mais léegi mujjee puso aayul mais mujjee puso ba réer te ñii nag waxuma la mujjee puso ba réer ne balaa puso bi di réer lañ damm puso bi yow da ngay gis sa doom tàggu la ne la ma dem fii nga ne ko demal te jigéen ñett la gis nga jigéen day toll ci ñu koy bëgg mooy bu ñu ñëwee mu am 15 ans ñu naan la may ma kii muy làqatoog yooyu xam nga nekk jigéen bu ndaw nga gis ko yaram wi leer nañ ñaari ween yi mel ni ñaari xale yu lay mbëlee xam nga yow foofu gars yi di la ko ñaan nga naan noo xaaral ndax dina la bëgg ak yooyu su demee tuuti saa bu la tàggoo ne la papa ma dem fii ma ngay bëgg
billaahi boo ci toppul gars yi mbooy yi moom xam nga ko fu ñu làqatu fu ne jàmb fa seen daxaar naan ëmbal ko la ñuy def buñ ko bu dee yàlla dimbale na la nag mu nekk ko xam ne day naani doom dem planning te yógoo ko xale bu tuuti amul jëkkër amaanul jëkkër yor carnet di planning man loolu mooy lan dëkk ci ñamante luy lii yaa ngi dégg bu demee ba mu yàgg nag ba lamb yow yaay génn bëgganteel jil kooku yàlla nañ si yàlla musal te bëri nag jigéen ñu nekk ci dëkk bi ñoo lambal seen bopp ku leen ñëw di takk ñuy taamu ko am xaalis ak ku amul xaalis ku yor lii ak ku yor oto ak affaire yooyu nit àbb na oto ba tàyyi ñëw nax la yàq dem yoonam sànni la fi ah waroo nangu loolu gars yi def la guy gu daanu gi fu ñu jot wéer gis nga boo taabal yi ngay romb mu nor ak garab yi nga xam ne dañ xoola garab buñ koy saxal dañ koy saxal mu jub mais am na garab yoo xam ne da ngay ñëw fekk leen ñu mel ni lu teen ba muy tooy noonu ñu ko fay doog a saxal jigéen lañ fa doon wéer gi ñu ko fa doon wéer du ko attan jaaxaan googu mu xaw a jaaxaan waaye ko jaaxaanal noonu waaye ko jaaxaanal taabal joo teg ñu teg fa jigéen kanting boo teg ñu ubbi ko teg gars yi bañu ñu sax ubbi jàkkalaa la wax ju ñuy tabax dugal fa nit ñi léegi fu ñu jot roof xàmmee wuñu fu ñu war a roof ak fu ñu war a ruppi ah li mooy lan soppi réew mi def ko beneen réew gars yi ngir yàlla ak yonent bu leen jël réew mi def ko réewum biseron bu leen def réew mi réewum biseron yaa ngi dégg am na góor ñoo xam ne dañuy dox sax di tëyaxu am na jigéen ñoo xam ne billaay fu ñu toog jóg day siit ndax seen affaire yi mënatuñ ko téye ah sénégalais benn plan rek la am booy bu ñu toogee di waxtaan doo dégg ñu naan damay plan kaa ñu associé kaa ñu bokk liggéey kaa ñu jëndi marchandise jaay am lii déedéet noo fanaanoog booy bi mu naan mal daf maa woo ba fajar namp cus nappaaja jeeg rek ah mooy seen xalaat ñooñu ni ñuy teelee jot ci réew mi yéen a tax paa yi am na paa boo xam ne jël ensemble bi bu koo def xabru yéen a tax parce que seen nasaxaay ak seen yambarewaay moo tax mu jël affaire bi aati moo ko yéen a ko bàyyi mu aati moo ko ah lii na ngeen ko dégg na ngeen ko dégg ku ko ci déggul xoola di waay yow ku ko jot na nga ko tasaare xam naa ni yenn imbécile buñ ko jotee duñ ko nangoo partagé maa ko wax yéen a ma laaja waaw wasalaam